dañuy waxante léeg-léeg kii naan ak sëñ bi kii naa nga mën a ay leen jàmbur yi ay leen jàmbur yi ndax ñoom sax ñu ngi jéem a gëstu ko laaj te dina wax ko ci histoire waaw kay ba tolloon sëñ Cheikh Fall xam nga histoire da koy wax gën koo dëggal nga ne ba nga ganee ci àdduna ca Dakar ca Parc France ñu koy wax defe naa ni 1918 ci nañ koy waxee yàlla dogal ñu tuddee ko maamam yow daa mel ni doon ba tudd ba wax Thierno daa ko wax Thierno xam nga nit ñi rek nee yëpp dañuy wut ñaari tur waaye ku ne xam na ni Cheikh Ibrahima Fall ku tuddee ba nga xamee ni yàlla dogal na bu jógee ci loolu ni nga waxee bi mu waree dem jàng Sëriñ Tuubaa lañ leen jox ci kër gu magu Njaare bi ñu dalal leen bi nga xamee ne yàlla dogal na ba ca kanam yóbbu leen ndaam Cheikh Fall daana wax ni wóor mun a gàtt sama coono ba ma daa yenatu ndaam moo ma dal Sëriñ Yuusuf Lo moo la yoroon doom bi sax am na fu ma gis naan ma man mii Sëriñ Yuusuf Lo ma yoroon seen Cheikh Fall te ndaam moo ma jur am na Tuubaa fu ma ko doon gisee waaye yàlla dogal ba métti ba sa Mor Talla xoolee yëf yi xaw a tànn xam naa ci yërmande bàyyi bu ndaw rek da bu dee bàyyi bu mag mel ni man sax yërmande du am foofu ci doom su mel ni sa ñeneen mooy jéemoon làkk ko ne ñu dugg léegi yooyu bu ko defee maam Mor Talla jël leen ñu yërëm leen te coono yaag yooyu yóbbu leen daal xafu ko daa xur Mbàkke maanaam li ma ciy firnde mooy lettre yi ñu wàccee woon maa ko yor lettre bu maam Mor Talla da caa bind nii maa ngi leen yëgal ni Cheikh Fall bi wàcc na talaata ji tey maa ngi yaakaar ni sëñ Mourou Fall maa waxee noonu na boobu ñoom dañ leen di sàllalu moom it maa ngi yaakaar bu talaata delsee dana wàcc yooyu lettre moom maa ko yor ci bindu maam Mor Talla xam naa nag bañ fa jógee lañ àggale ci Goroya Goroya lañ wax ni fa la njëkk a amee daara jum sampal boppam yàlla dogal ca lañ mokkale ba dool mokkale ba bind kaamil yóbbu Taïf nee na bi muy dem Taïf keroog romb dong yi bay laaj yu mënatu dañuy xëy na lii la ma yàlla sédd waaye leere laa bëggoon moo taxoon mu doon ñu soññ ci ñun jur ci mënatu bu nekkoon nit alhamdulilah bi ma amee doom du ma ko defal ndax bu mu yóbbu kaamilam yi ci seen Modou Sow ndax lii ma leen di wax de mën naa wàcc ci yàlla damaa yalwaane yalwaanum ndam nga ba ma daana ndikk yónnee fa café ak suukar ca bay laa ni leen seet nañ ma tànnal ñun ndongo yi moo tuyooyu kon loola ci tarbiya la ko teg ba tax na defe naa ne kum tarbiya ku ne jëriñu la ñi leen dëkk bu ñëpp moo xam ne ci sëñ Cheikh Fall tarbiya la te wuddatoo jëriñu ma dama rek muy masal mu ne làmmiñ mi léeg-léeg di wax daan dañ faa kii waaye jëlewoo fa xaw ma la da laa yar te jëlewoo fa bi yar loolu day am waaye pour nangu mu tarbiya la tarxiya la tasfiya la ba naag foo dem da ngay soppi waaye doo si tudd soppi waaw moom ngay wax ni moom fa jógee daaw laay doog a xam daara ja daaw damaa jógee Gorée romb fa waaye dima sa fee rôle yu gàtt yi fee sëñ bi daa jàngalee ma ne bu fii maa ko moom waaw ñun dañoo ko téye di bay man moo xamoon ni fii la moom bu yàgg laa koy la ko defoon barke sëñ Tuubaa daaw laa ko ba nga ca boo weesoo jaamal wuti Gorée te yoon wa ay lu gàtt nga fa doon bàyyi bu jaay ba ko wax daaw dama laa dégg secret rek ma ne secret la woon déedéet nekk foofu la woon foofee la ko yàlla baaxee loola naa ni way juru soxna Ndey
fa lañ leen joxe ñaari soxna yooyu moom mu gane ca yàlla dogal nag bañ fa jógee nag ñu sañcal leen nag moom mu féeti Daaru Fall yàlla dogal moom it tàmbali nag samp daara ndax njàng boo mokkalee berse daara la wala ko wax defe naa ni ñam fa tarbiya woon ña ca mag tey kama jox dëkk bu muy bàyyi Bakar Mbaye fa la bokkoon te ñuy tarbiya la bokkoon ak ñeneen ñoo xam ni ñenn ñi faatu nañ comme fa jógee nag defe naa ni Bakar ñun yow ba jot a siyaan dafa am fekk woon jot a siyaan demoon na fa daara naa jàll ana bàyyi góor a mbay bàyyi góor a ñoom ne woon ñu xamoon nañ jot a siyaan ak bàyyi Sëriñ Fall defe naa ni ci lañ jógee nag saam doo ko ñëw defe naa ni saam gii dégg naa ngeen di limité dëkk boobu ki ci magoon mu sancal ko mooy bàyyi kii taw feex sëñ bi nga topp ci sancal ko Daaru Saam bàyyi saam xel tuuti rek fu jël sëñ Taala sëñ Amdi kër Mbaye Sène lañ koy wax léegi waaye moom sëñ Ndee ko moom la ko kii yoon sëñ Taala Njasaam mu sancaloon Saam Seck lu góor ko tuddoon bàyyi Moustapha Seck bàyyi Njàmme Seck defe naa ca wàllu gën yi tuuti am na fu ñu fa sancaloon suñu mën njaaja ab séeréer nga fa nekk léegi bu ñuy wax naan Modou Mbaye sancal na fi kër Baye Cheikh Xattaab ñu koy wax Daaru Xidmati man mii fa laa njëkk nawet naar ga sës ca Touba Sarr dëkkub si Moustapha Baye bu sës ca boo defee nii ci Daaru Njasaam nga Daaru Saam mu sancal sëñ Ablaye Seen ñoom fii sëñ Cheikh Modou nekk tey ñu koy wax Touba Fall nga dox tuuti romb mu foofu ñu koy wax ndigal mu jàll biral sancal ko sëñ Baye Dame Diop ma nga fa ba tey sëñ Moussa Fatika la fekk ko fa nekk ko fa tudd leen Serigne Lo te moo war a wuti àll bu foofa ñu koy waxati bàgg jowe Serigne Lo nekk fa ba léegi defe naa ne yokku na ba kër Boodou Gueye sëñ Cheikh Mbacke Atoum la suñu maam man ñoo woon naa fa lu moo tuddee Naylul Maraam sama tur bu njëkk yi maa ko ndigal maa ko njëkkoon a tuddee mu baare sañcoon bu jubee benn wuti mbaam góor ba ma yóbboo saa yi nekk mun ma waxuma foofu moom noonu la daa demee ngërëm bu ko jiitu ci dara loolu la digal dal man la mu lay seetlu ba xam man ngaa la wéy nangam waaye xam nga ni man moo koste ma mënuma am loolu ñaari néegi ñax yóbbu ko foofu mënuma waxuma foofu daal ni ma guy móor bi daal laa wax ba yeneen saa yi nii muy fay digal ma tey waaye rëccu ko ndax fekk na ma fa ñu ne ah waaye Cheikh Fall nii la daal di ma si yokkal kër gi bu ñëpp jëm si yow da ngay def lu doy ah moom man laa def kër gi téeméeri mètre carré mënuma ko sàkke waaye ma sax fi xel loolu moo ma ko wax am bisit ma ne ci àll bi dem ba ñëw fekk bu bisaat nii boo bàyyi ma fekk fa bool ndawal bi ma sa bàyyi bi moo fi ñëwoon toog ci laaj bi ndékk fi baal fi ndawal gi ma ne ak kii bi dafa doon mooy si ndawal mu ne loolu ma ko ñàkk moo tax boobaa léegi fële la alhamdulilah moom lu mu la mën di sant rek defal lu métti defal ñenn ba jee kiyee at yi ji mujj a joxe man mii maa ko yóbbu sëñ Mbacke Madina ba ñeent téeméeri bëri yi mujj a bay booba dañuy bay fii tool yi maanaam tool yi xaw a booba mi ngi Daaru Fall sama doom ji jigéen ji juttu ma di ko wax muy dama Fall ma di sëñ bi damaa gis tool yi daa mel ni damaa bëggoon nga wax sëñ Moustapha ak tund woon ñu defal ko ndax daa mel ni xaw naa kii moom mooy doon ko mënul ma ne baa koy mënu ko war a def ko yow li ma dikkee ma daal di koy wax Baye Ablaye Sène
ak sëñ bi daal di ñu ànd di fa toolee ba jàpp ci buy boobu ma toog ay fan Baye Amar Gueye bi boobu mooy njaatige dongo yi ma gis dëgg ma ne naa ñëw dem fekk ko Thiès ba ma ko demee ba ma ko jubee rek man ma yow ma lay liggéeyal rek taxawal càll yi ma xam ne daa bëgg teel naa mbir mi loolu mu ne rek sëñ xam ne man def naa lu baax rek mu ne ma xamal lu ma lay xamal fu suñu mën ne fekk ko di ko jox naa ko keroog aw ma paas kaw sax naa dem sama maam say jóob ma jox ñaar téeméer keroog maa ngi wàcc croisement Kayel doxee foofu dem ba Madina ni sëñ Madina kat saa bàyyi jox na gerte ga loolu laa xam ci lu mu mën a joxe ci lu rëy ñeent téeméeri bëri gerte yi baax saa sëñ Mbàkke Madina téye ma fa ba takkusaan bi boole ma suñu daa Mbàkke moom muy naa ci waa loolu lépp ma gis li ko sëñ Madina dafa daal lu baax lu ne des koy wax Mbàkke Madina dafa liggéey ci seen Cheikh Fall loo xam ne ñun ñëpp dañoo tuusee sama xol tuusee ma ca ndax keroog ba nga xamee ne yàlla dogal ni man de tey jii damay ñibbi Dakar di fekk yàlla dogal mu ne ci biir tabax bi daanu jël boobu ba yegg si toog keroog faale ba dogal it ni ma wax la li xew kat sëñ bi dafa tëbbat fii ba yàgg mu ngi ci néeg bi teel ma dem gis ko ma ne ah waaw man sëñ Moustapha mun ma wooyu nañ ko ma ne kon naa ko xaar biñ ko xaaree ba mu ñëw ñu ànd man maa ngi koy li nga xaran ji ma koy may jàng loolu pour bëgg mu xool ma rek yàlla dogal am bu yuuxu xool bi mu xool bu mere bu mujj a xool nit mu xool ma ko man waaw si Moussa loo xam ci doo saafara ñii yuuxu mun naa seetlu ma ci man ma ne ko léegi génn maa ciy des man leen ku nekk ñii maree la maree la mayu ma kenn ci tabax bi léegi da ñëpp génn foofee la sëñ Madina yemale sëñ Cheikh doomam ñu teg ko ca barab ba ne sëñ bi Touba la waroon a nopp lool waaye ba léegi dañoo leeru mu jàll Dakar ak dogal ko loolee sëñ Madina def taxawaay boo xam ni jiite ko ñu denc ko te boo bët seen dogal yëpp nga xam ne da caa def ak yii dem ci sëñ Cheikh Fall lu ko sëñ Cheikh Fall joxoon ci yéen dellu na taxaw ndax nit ki ab taxaw mujj bu rafet rek la am sëñ Mbàkke ba def na ko loolee mooy li nga xam ni moo suuxat ci sëñ Madina loolu xew te jaay nekk ci juddoo wax dëgg yàlla ba tax na ñu ngi leen di sant di leen ñaanal ñoom ñëpp wax dëgg yàlla rafet loolu dama daa tiit ci muy maam Baye muy dund muy échec te moomu jur boobaa dama am gàcce waaye bi ñu dalawee nelaw keroog ba ñuy jooy damaa ree ndax saa baay bi échecul xam sa Cheikh Fall Baye góor te mënoon naa dem bañ las na seeki biir ay noonam nangam mu échec te yàlla yi deful ko loolu ñeenti fan ma waxu leen lan la talaata ca ngoon talaata la daanu ca néeg ba bàyyi Ablaye seen nelaw fii suba sañu koy saraxal man ni sëñ Moussa yéen dem leen Dakar ma dem ci sarax si man bu ma demee nit ñi kenn du mën a xam li xew